الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yu am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi aimé vidéo bi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فتقوى الله جماع الخيرات وحصول البركات، ما من خير عاجل ولا آجل إلا والتقوى موصلة إليه ووسيلة له. أيها المسلمون، حديثنا اليوم عن الشفاعة، والشفاعة هي التوسط للغير لجلب نفع أو دفع ضر. أما الشفاعة التي نعني بها فنوعان: شفاعة منفية وهي التي تطلب من غير الله، شفاعة منفية وهي التي تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله، وشفاعة مثبتة وهي التي تطلب من الله وتكون يوم القيامة لأهل التوحيد. وهذه الشفاعة مقيدة بأمرين: أولا إذن الله للشافع أن يشفع، ثانيا ورضاه عن المشروع له. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، ألا فاستغفروا الله يغفر لكم ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. الحمد لله رب العالمين. mbokki jullit yi, noo ngi màggal borom bi taala wa tabaarak, di ko gërëm di ko bàkk, di ñaan borom bi jéggal ni suñuy rëcc ci suñu njuumte. noo ngi julli tey selmal ci ar rasulu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i sahabaam ak taabiina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yi, sunu xutba tey mi ngi tënku ci alshafaatu, maanaaha muqtadaha, muy rammu. rammu comme ni ñu koy waxee mooy yawmal qiyaam nit mën a jël nit yóbbu ko àjjana ci pexeem ak ci coobareem, ci darajaam wala wilaayaam wala jegeem yàlla. mbokki jullit yi, noo ngi dénk sunu bopp ragal yàlla, di leen ko dénk, di wax ne ragal yàlla day mooy dajale bépp yiw ngir jëm ci doomu aadama. ragal yàlla mooy tax lépp loo dugg mu barkeel su bëree su néewee. amul benn yiw buy gaaw a ñëw wala muy yéex a ñëw lu dul ragal yàlla moo tey àggale nit. kon ragal yàlla mooy sensu doomu aadama. kon nag mbokk yi ñu xam ni ràmmu mooy dox sa diggante ak ka nga bëgg ñu dimbale ko
ngir jëriñ ko wala lor ko bu dee fii ci àdduna nit mën nga am ak nit jafe-jafe kenn ni ñëw dox sa digganteeg moom wax ba ngeen juboo wala ba ngeen ànd wala lu mu jàppoon mu bàyyi ko loolu ràmm la tudd ci àdduna loolu mun naa nekk sa mbokk mun na nekk police nga wax ba mu génn wala mu tëj kaso nga wax ba mu génn wala mu nekk ci jafe-jafe nga wax ba mu mucc contraire bi nag yowmal qiyaam ñu foog ni ndax ni mu amee fii noonu la amee yowmal qiyaam nga xam ne nit ki dina ñëw yowmal qiyaam benn mbindeef am sañ-sañu coppati ko yóbbu ko àjjana ci ni kii daf maa toppoon wala sama doom la wala sama jabar la bu dee ci wàllu doom xataa yonent munu ko yonent yàlla nuux alayhi salaam ñun ñëpp jàng nañ kuy baax ci nit ñi yonent yi ci gën yonent yi ñi ci gën nuux ci la bokk ndax ci ulul azm la bokk nuux moomee jabaram xaw ma doomam dem na safara te nuux munu ci dara kon bu fekkoon ni ku baax mën naa yóbbu nit àjjana wala mu ràmm ko yaakaar naa ni min baabi awla yonent yàlla nuux war na koo mën ndax ci ulul azm la bokk ñaareel bi yonent yàlla nuux jabaram moom it su fekkoon ni jabar ni mu jegee jëkkër su fekkoon ni kenn am nay daraja yóbbu kenn àjjana ci say pexe nuux du seetaan jabaram di dem safara yonent yàlla Luut la même chose su ma jëlee ñooñu comme misaal ku dul ñooñu ci suuf nga nekk dama bëgg ñu dégg wax su ma jëlee yonent yi comme misaal déggee ca ni ku dul yonent yi yàgg ñoo ma yem ci déggee xoolal borom bi taala wa tabarak nee na daraba allahu masalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luut kaanata taxta abdayni min ibadina salihin fa xaanatahuma falam yugniya anhuma min allahi shay'a lu ci topp wa qiila duxula annaara maa daaxilin kon bu fekkoon ne kenn am na daraja ci ramm kenn yowmal qiyaam yonent moom moo ci jiitu mbokk yi ramm ñaari façon moo ci am benn bi mooy ramm goo xamante ni bu dàqu la loolu mënul nekk mooy ban mooy sàkku dem àjjana ci kudul borom bi rek mooy àjjana du sëriñ bi du wàlliyu bi du yonent bi du keneen même Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënoo ko ni yóbbu ma àjjana ndax amul capacité boobu amul daraja boobu yàlla joxu ko kon kudul moom boo ko nee yow laa yaakaar tey ak ëllëg nga yóbbu ma àjjana yaa ngi taxaw ci yoonu dof nag digg ndox lay doon nga foog ñi da ngay dox fekk da ngay ko tax kon ku mu mënti doon ci nit ñi daraja buñ ko mënti jox ay wax la yow en tant que jullit yeewul xamal ni loolu mënti nekk ndax borom bee ko dàq mooy shafaatun manfiya kenn mënalul kenn dara yow ma xiyaam kon nag il faut ñu di ko dégg fekk nit ñaa ngi koy gëm di ko wax di ci dugal ay nit danañu taxaw di wax ni mënul nekk mu def nag bu ñu àggee yow ma xiyaam yàlla àtte lii nuy wax ci ay texte lay tege ku koy teggi mënoo koo teggee ci xel mënoo koo teggee ci waxu sëriñ mënoo koo teggee ci waxu waliyu ñun dañu la ne lii mooy li am alquran ak wax ci dinañ ci ñëw soo nee mën na nekk indil ma alquran waaye ne mën na nekk rek indi benn waxu benn nit loolu moom matut débat ñaareelu ràmm bi mooy bu sax la mun na nekk mooy bi ngay sàkk ci yàlla pour yàlla ràmmul la mën nga ñaan yàlla mu jéggal la yóbbu la àjjana kooku coobareem la ndax moom mooy borom mbokk yi ñaari mbir tënkuwaat na ci façon yi ci ramm yi ban ak ban mooy ibnullahi li shafii an yashfa ki la war a ramm yawmal qiyaam day fekk yàlla jox ko ndigal kon du moo la ramm ki la war a ramm yawmal qiyaam su amee bu dee sëriñ la du coobareem bu dee waliyu la du coobareem bu dee yonent la du coobareem yàlla lay neex mu ne Ibrahim nga naa mu ne demal nga ramm Moodu Male kon yow sàkku woo ko ndax boo ko sàkkoo yàlla du la ko jox kon yàlla la neex mu defal ko boppam te loolu dinañ ci indi ay aaya alquran yu bari insha allah ñaareel bi ki ñuy ramm ñaari mbir yi aju ci moom benn bi yàlla moo koy namm santaane ko ñaareel bi kanu koy defloo waxuñu kii ramm de maanaam yàlla nee na Ibrahim demal nga ramm Moodu yàlla ci coobareem mooy jox ndigal Ibrahim bu Ibrahim pare nga mu des Moodu mi ñu war a ramm moom it il faut
mu am ngërëmal yàlla ba pare il faut mu am ngërëmal yàlla mais du nekk benn saay-saay yu bokkaale kat wala def kotu bidaa wala def kotu bàkkaar ba dee yàlla gërëmu ko nga foog ni de yàlla kooku day jóore ne la ceeb kat yóbbu comme ni ñu ko yaakaare sëriñ bi dalay boot rek naaw rek potte potte yóbbu àjjana parce que gis nga nit ñi dañoo yore ay xel yoo xam ne duñ ko xalaatee parce que ni ñu jàppee àdduna même àdduna yee nañu kaso yaa ngi ni fees dal ay kilifaa ngi fi lan lañ ci mun dara benn nit a fi nekk ku mu neex mu dugal ku mu neex mu génn Macky Sall lañu nit ñi fi la ay sëriñ leen nañ ko wax baal diw nga ko ñaata lañ fi jàpp ñu wax ba sonn mun a ceeb di leen seetaan su bindeef mënalee loolu moroom bindeefam yàlla nag kon nu muy demee te daal nga foog ni sëriñ bi day ñëw yow ma xiyaam rek ñëw leen dem leen ñun ngeen ko jàppee non loolu ku ko jàpp yaa ngi nelaw toogal nga waxtaan ak sa xel alaaxira kenn amu ko doxal kenn amu ko ki ñuy ràmm day fekk mu jaamu yàlla ba yàlla gërëm ko ki koy ràmm yàlla gërëm ko kon ñoom ñaar yàllaa leen di gërëm waaye nga foog ñi dañ lay boot rek dugal la ci mbubb naaw ak yow loolu moom ku ko jàpp da ngaa juum mbokk yi beneen bi ràmm ci ñetti mbir dañ ko bàyyi xel dafa séddalikoo ci ni ko nit ñi déggee ci ñetti mbir la séddalikoo am na ñoo xamante ni dañoo weddi ràmm taifatun ankaruha kal yahudi wan nasara wal xawaarij yahud dañoo weddi ràmm nasara dañoo weddi ràmm xawaarij yi tamit dañoo weddi ràmm lenn ci ñoom ñaareelu kuréel bi ñoom nee nañu ràmm am na waaye dañ ciy ëppal waaw taifatun asbatuha wa galaw fi isbatiha am na mbooloo moo xam ne d'accord nañ ni ràmm am na mais nag dañoo jéggi dayo ci ni ñu ko saxalee ndax alquran saxalewu ko noonu ba ñu jàpp ni nitu yàlla mën naa ram comme ñun niñ ko jàppee fii ci Sénégal ak yeneen dëkk ku yaakaar diw ku topp diw ku diw xool ku xool diw ku bokk ci mbooloom diw léeg-léeg nga dégg ñu ne bokk ci mbooloom diw chance la doo ci dugal sa bopp fekk ay meeb la dañ lay nax bokk ci mbooloom diw moom chance la yàllaa la koy wërsëgalee déedéet loolu njuumte la ay nit ñoo koy wax di nax ay nit ñoom mën nañ koo wax di nax ay nit xamuñ sax ñu ngi nax nit wala ñu wax ko ci njuumte sax xamuñ ko parce que seytaane mooy wax ci seen làmmiñ loolu nit na ko bàyyi gis nga ràmm amul benn wali yu bu am darajaam wali bu am darajaam alquran a ngi nii nañ la ko indil hadis a ngi nii nañ la ko indil nañ ma ne benn wali yu am na darajay ràmm wala xam na ne dana ràmm wala yàlla wax na ko ne dana ràmm nañ ko indi suñ ko indee insha allah ajuma bi jot ma taxaw ne leen waaw maa ko waxoon waxee ñetteel bi ahlu sunna ñoom it saxal nañu ràmm waaye ni ñu ko saxalee mooy ni ko yàlla saxalee ñoom dañoo ñëw ni ràmm am na waaye comme li ñu wax la yàlla mooy gërëm kii ràmm sant ko mu ràmm ki ñuy ràmm yàlla gërëm ko kon ki ñuy ràmm il faut mu nekk jaam ko fi yàlla munoo nekk fële di bàkkaar di naan sàngara di ñàkk julli di njaaloo di moy teg ko ci man taali bi diw laa ma dee mu yóbbu ba àjjana loolu ku koy def da ngaa juum dellu ci naaw gis nga àjjana yàlla jee kenn dafa fa leen ku fu bëgg a dem il faut nga def li yàlla bëgg waaye topp sa bakkan fu sàngara nekk yaa koy naan fu jigéen nekk yaa koy fetti tëgg di fecc di sikar di tudd yàlla lu la neex nga def te jàpp ne yow moom yow mal xiyaam dañ lay yëkkati comme benn picc rek dugal àjjana ku jàpp loolu da ngaa juum borom bi subhanahu wa taala ne wa andir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharuu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafii laysa lahum min dunihi waliyun wala shafiun laallahum yattaquun yàlla nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ko waaral ci alquran wa andir ay bihi lii nag ki ko mën a dégg mooy ki gëm alquran waaye ki gëm leneen wala gëm keneen te alquran bu ko wax mu dégg leneen na ko am mu dégg moom bokkul ci wax waaye yàlla nee na Muhammad waaral ñi nga xamante ni ragal nañu yawmal qiyaam dinañ leen fang te yawmal qiyaam laysa lahum min dunihi wali amuñ fa benn wali bu leen fa mën a dara wala shafi amuñ fa ku leen xam yàlla ko laysa lahum min dunihi wali amul benn wali yu bu mën a ram kenn yawmal qiyaam wala shafi ne laallahum yattaqun ndax ñu ragal yàlla yow mi ko yaakaaroon yàlla nee na ragalal yàlla li nga yaakaar amul yow mi jàppoon ni am na boo daayira booy bokk ñu yóbbu la àjjana yàlla nee na ragalal yàlla loolu amul yow mi jàpp ne am na sëriñ boo jàpp mu jàpp ci ku jàpp mu jàpp ci ragalal yàlla dellu ginnaaw xam ne mënul la dara su la neexee bëggal su la neexee toppal su la neexee bëgg ko ci lépp ndax mën nañ ko bëgg sëriñ la borom xam-xam la ku baax la waaye kenn du ko topp pour mu yóbbu la àjjana yàlla nee na loolu amul wala shafiun laallahum yattaquun ibn kathir nee na aaya bi mu koy firi
mu ne yawmal qiyaam na yonent bi waar nit ñi ne leen yawmal qiyaam kenn mënu faaram du ko jege yàlla wala ku ko sori loolu moo tax nitu yàlla yi ahlu sunna wal jamaa gëm ni dañoo war a jaam ak lu mun ci am yow da ngay jaamu yàlla ngir nga mucc yawmal qiyaam su fekkoon ni ñu ko déggee noonu la amee kon mu tane ni ñu ko déggee noonu la amee bu fekkee noonu lañu ko déggee kon mu tane jàpp ni ki dul jaamu yàlla la ñuy ràmm mais yàlla waxewu ko noonu kii jaamu yàlla la ñuy ràmm ndax dafa am yu mu manqué kooku la ñuy ràmm mais ki jaamuwul yàlla yàlla gërëmu la safara mooy seen kër yàlla na ci yàlla musal kon yow de toute façon defal li njëkk mooy na nga jaamu yàlla benn sahaaba ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi mën a naa ma ne ko dama bëgg nga dimbale ma ànd ak yow àjjana mu wéer mbir mi ci yonent bi ne ko dama bëgg nga dimbale ma ànd ak yow àjjana jëkk yonent bi wax a'inni ala nafsika bi kasrati sujud ne ko loolu de boo ko bëggee dimbaleel sa bopp te dimbale ma te di julli lu bare bare waaye ki dul julli kon ndax yaakaar nga ne kenn mën na ko ram amul mënul nekk amul ku dul julli nga yaakaar ne dañ lay ramm dañu lay nax ki la ko wax nax na la yow mi ko yaakaar nax nga sa bopp safara bi waa safara duggee safara malaaka yi posé nañ leen question ban question ñu bëri xam nañ ko question bi mooy leen maa salakakum fi saqar ñoom malaaka yi ñoo gis waa safara ñuy yuuxoo malaaka yi posé leen question ne leen waaw yéen lan moo leen dugal fii maa salakakum fi saqar ñoom ña nekk safara waliyaadu billah ñoom ñooy tontu lan la ñu di ko qaalu lam naku minal musallin dëgg dëgg rek li ñu fi dugal mooy daawuñ julli lam naku minal musallin kon yow mi dul julli demal nga julli soo bañee bokk te ngay wax loolu yow mi bàyyi julli soo tuubul te ngay bokk julli kenn du ko bàyyi ngir kenn du ko def ngir kenn ndigalal yàlla la santaaneem la ginnaaw shahadatu an la ilaha illallah jullee gën a rëy yow xale bu góor bi bul foowee julli bul foowee jaamu yàlla bul foowee tudd yàlla ndax yàlla mi la bind moom la moom ci nga yaakaar moom julli moo ko santaane kon soo bàyyee julli ka nga yaakaar mun ci dara ndax waa safara ñoo tontu lam naku minal musallin daawul julli képp ku dul julli nag ñaareel mooy lam naku minal musallin walam naku nut'imul miskin daawuñu saraxe yàlla ci yàlla musal kon mbokk yi ku bëgg ràmm fexeel sa jë na ñeme suuf sa jëmm na ñeme jàkk ragalal yàlla di julli nag te am sañ-sañu yaakaar waaye julli woo jaamu woo yàlla am sañ-sañu yaakaar loolu moom da ngay nax sa bopp mbokk nañ la ni da ngaa juum tëli baa ngi nii yow mi dul julli jàpp ni boo demee ñu yóbbu la mënal dawal oto jëlal oto amul assurance amoo permis nga dawal jël ko oto amoo assurance amoo permis nga dawal nga xool koy dajeel benn mbindeef ngay dajeel moo lay ténk panique buñ naan policier bu la téye wala gendarme mu téye la wala leneen nga am problème ci àdduna rek am na loo barrière yoo mënti jéggi waaw kon naka yawmal qiyaam kon xel dafay xalaat bëggal nit ku la neex nag deel julli soppal ku la neex waaye deel julli mbokk yi yàlla alshafaatu milkun lillah ramm moomeelu yàlla la alshafaatu milkun lillah yàlla moom ramm kenn amu ca dogal kenn amu ca kàttan borom bi ne qul lillahi alshafaatu jamia yàlla nee na moom ramm yépp moo ko moom kon moo koy joxe keneen amu ci dogal ku la ni yaakaar ma rek nekk da ngaa juum ramm moom yàllaa ko moom kenn bokk ci lan moo tax kenn du sàkku ramm ci mbindeef lan moo tax laa tutlabu illa minhu li annaha ibadatun wa ta'alluh ñaan ramm jaamu yàlla la kenn du ko sàkku diw ramm ma diw yow laa bëgg yóbbu aji loolu dafa xaraam kenn du ko wax sëriñ diw yow laa yaakaar yóbbu ma ajjana bàyyi diw yow yonent diw yóbbu ma ajjana loolu dafa xaraam
lan moo tax mu xaraama wax képp ku sàkku ramm ci malaaka wala ci yonent wala nit ku baax boole nga ñaari mbir bi jiitu def nga shirkun akbar. shirkun akbar mooy bokkaale bu mag boobu yow yaa ko def ndax ñaan nga ku ñu war sa ñaan ci li nga ko ñaan ndax nit boo koy ñaan da nga koy ñaan lu mu mën ñaan ko doomam mu may la ko ñaan ko otoom mu may la ko ñaan ko jabaram ñaan ko léppam lu mu bëgg waaye yawmal qiyaam amu fa moomeel ku amul moomeel bu ñu la ñaanee yawmal qiyaam def nañ musiba ndax bokkaale na borom bi nee na am ittaxadu min duni illahi shufaa qul awalaw kaanu laa yamlikuuna shay'an wala yaqiluun nee na ma ndax ñoom dañoo jël ñu dul yàlla def leen ay ndend pour ñu rammu leen nee leen yéen day dafa mel ni xamu leen dara seen xel yi am tëj ñin ku jàpp ni am na ku la mënal fee dara yàlla nee na amoo xel yow ci dof yi nga bokk ñaareel bi sàkk ko ci ku dul yàlla fen la sos la dañuy dégg waxkat bu mën a wax waaw ñun li ñu toppee diw mooy xam nañu li mu am ci yàlla kenn amu ko ku la ko wax yàllaa la ko wax foo ko teg te nit ñi da ngay topp da ngay tiit foog iblis moo dugg ci seen yaram yi mooy wax ci seen làmmiñ yi mooy wax ci seen jëmm yi dëgër fit nag dem ba mën a àgg ci man faalewuma alquran faalewuma nangam waaye diw li ma yaakaar ku ne nangam nga di ko déglu yow en tant que nit nga foog ni yaa nekk sa xel dof bu mel ni kenn du ko déglu seytaane la buy jaxase nit ñi li muy wax gëmu ko su ko gëmoon dana fi teg alquran waaye ku mën a wax ni faalewuma alquran leneen laa wax loo wax loola du wax mbokk yi borom bi mi ngi wax ni képp ku yaakaar ramm ci ku dul yàlla wala nga bëgg ko ci ku dul yàlla nee na ñaari mbir daal na la ifkun waftira ifkun mooy sos iftira mooy duur mooy sos bi gën a garaaw sos bu ànd ak kàcc ifku mooy kàcc kese borom bi ne falawlaa nasarahum alladina ittaxadu min duni illahi qurbanan aliha bal dallu anhum wa dalika ifkuhum wa ma kaanu yaftaruun surat ahqaf borom bi nee na te ñañu yaakaar ñu dimbale leen yawmal qiyaam du am na koo yaakaar boo ñëwee yawmal qiyaam yàlla dal naan demal ci ki nga yaakaar nee nga moo yoon lépp demal yàlla seetaan gis nga yawmal qiyaam am na diire boo xam ne yàlla day bàyyi nit ñi ak seen bopp ku nekk mu ne la ka nga toppoon ka nga yaakaaroon demal mu dimbale la yaa ko toppoon yaa ko yaakaaroon yaa ni mooy waaj yaa ni mooy dogal demal yàlla subhanahu wa taala toog di seetaan keroog ñëpp koy jaaxle yawmal qiyaam amul jàddukaay amul foo jaar amul garab amul kër amul étage amul foo suuf si dafa tàllalu comme tapi jàkk lépp tolloo fu waay taxaw dañ ni seen laa tara fiha ay wajan wala amta suuf si amul montagne tàllalu ñaare beneen suuf lay doon budul suñ suuf bi yawma tubaddalu al ardu gayra al ard wassamawatu matwiyatun bi yamini yàlla day jël asamaan lem ko ci ndey jooram soppi suuf lan leneen muy suuf yonent bi nee na yawmal qiyaam suuf soosu dafa mel ni sunguf dugub di ñu walal di ko waaj a def cere ni muy xaw a weexee nooy nepp noonu la suuf si mel beneen suuf bu yàlla indi la fi yàlla defee yawmal qiyaam moom rek moo ko xam fan la koy defee waaye ku jàpp ni sa dëkk la koy defee wala sa kër maam wala sa kër baay yaa ngi ci nelaw yeewoo boo nañ la yee da ngay gént beneen bi nee na borom bi nee na ñi yaakaar loolu wa daalika ifkuhum ñoo ko duur wa maa kaanu yaftaruun ñoo ko sos ne yawmal qiyaam kenn mënal na ma dara yawmal qiyaam yow li gën a garaaw mooy ka ngay yaakaar ni ñu lay def la ñu ko def yóbbu li nga ne moo lay ram yow ni ñu lay nar a def noonu lañ ko def deew ah ku dee duñ ko sang sanguñ ko duñ ko sangee laaluñ yaram fépp lañu la laxas ko ci lan morso gas ba mu xóot suul ko fa malaaka yi ñëw dikkal ko denc fooy yi ñoo xam la ci nekk borom bee ko xam xamoo ko xawma ko nga jàpp ni moom mën na dara ndax sax moom ma nga yaakaar yàlla na yàlla def sa yaakaar mais ki nga yaakaar moo lay ramm moom bu jàllul ku lay ramm bu jàllul moom ku lay ramm ñu dafa am benn xista bu doy waar dama koy faral di nettali kenn du ree ci jumaa nag dama koy nettali ala sabil pour ñu xel benn séeréer dafa ñëw ci benn sëriñ jox ko boppam
mu ne ko maa la yoral àjjana dee ma bayal dee ma kii lépp maa la ko yoral ñoom ñaar bi ñu kii kenn génn ba sax kenn ki ne moroom jegaan wax ji nañ ko xoolaat sëñ bi de nee na mu ne ko waaw sëñ bi moom kooku kay moom yow ma xiyam ñun nañ dem rek lu ñu neex def kii moo ñu garanti kenn ki ne ko xaaral ma dem laajaat ko ñu fekk mu doon mu ne ko sëriñ mu ne ko nga ne yaa nu yoral àjjana mu ne ko waaw mu ne ko maa ngi yow kuy njëkk a dee sëñ bi ne tekk ba tax na loolu nag de moom xaw ma ko mu ne ko léegi damaa bëgg nga wax ma boo ma njëkkee dee foo may xaar ak fu ma lay fekk wala man su ma la njëkkee dee nga wax ma fan laa lay xaar ba nga ñëw sëñ bi toog ba jàgg ne ko yii nguur salaat bi àtt na ma ko ma ne ko kon baal ma dem jee seeti yàlla gis nga lii du lu ñuy ree mais lu ñuy xalaat la dañ ko misaal ci ab séeréer rek mais ku ne war na ko bàyyi xel ki la ni moo lay yóbbu àjjana dee na bu yàgg ki nga ni moo lay yóbbu àjjana dee na bu yàgg xamoo affaire am ndax jàll na wala jàllul yàlla na ko yàlla jàllale yàlla na ko yàlla jàllale te bu affaire am jàllee fii fële it day bokk ci ñi tiit yow ma xiyam amu fa ay place réservé de yow ma xiyam déedéet amu yooyu de ay VIP ay réservé ay géttu bay tout le monde ñoo yem hatta yonent yi ñëpp koy taxaw ñëpp malaaka yi wër leen su nekkoon yàlla yow ma xiyam mu ne yonent yi Adama nu Muhammad yéen beru leen fële fa ko yéenee ñi baax wala yu yàlla yi waa góor si beru leen xam nga bu yàlla jëloon wàll yi problème am dëkk bu ne am na ay wàll yi foofu problème day am mais yàlla dafa ne ñëpp koy yem taxaw mu àtte maandu day àtte ku nekk danañ la woo ci sa tur nga ñëw taxaw siraat sa wet misaan sa wet ñu indi siraat muy gël-gëli dàq yëg mu jaanu ñànkoor jahannama ñëpp teg ko bët liir mag ndaw muy direeku malaaka yi 70,000 malaaka ñoo ko dee àttanu ko mu ne sëmm taxaw ñu teg siraat àjjana nekk étage balaa ngaa dem àjjana moom il faut nga romb siraat moom boo daanoo yaa ngi jëm safara imagine leen teen étage boo xam ni dañu ko tabax gas ci suuf ngan di piscine boo xamante ni dafa xóot teg fa escalier buy yëngu ne la nag noo def ba yéeg jàll rek yaa ngi àjjana léegi boo wattee watt sax borom bi nee na laa wali wala nabi in minkum illa waariduha wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya yàlla nee na amul kenn ku dul yéen lu dul da nga yéeg siraat Muhammad sax day jàll day yéeg su Muhammad yéegee jàll nag ku dul Muhammad nooy def saxaaba yi dañuy yéeg yonent yi dañuy yéeg ndax àjjana amul benn yoon amoo laaf mënoo naaw il faut nga jaar siraat siraat taxaw di yëngu wa wudi al mizan ñu indi bastil bi natt jëf yi fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara yàlla nee na lu waaye def ci lu baax day jëm kaw da nga ko gis wala amalu saalihu yarfa'u lu bon yi jëm suuf xanaa beneen bërëb bi feuille yi ñu teg ko siraata ngi nii bastil bi natt jaaykatu bitik yi xam nañu bastil commerçant yi xam nañ ko bastil teg rek loo am moom nga am këyit yi ñëw mooy këyit mooy jëf yi de ku nekk la nga doon jëf am nga ñaari këyit bu ñu bindee ndeyjoor ak càmmoñ nga tey këyit yooyu këyit yi bu ko yàlla joxe du woo Umar Sall am sa bos Ibrahim am sa bos Allah ji am sa bos Faate am yàlla du def noonu de day dajale këyit yëpp sànni yëpp teen xool wujuhu yawmaidin xaasi'a kenn du xef kulli xaasi'a njool ba jël par yamal xeam amul sutante nag loolu mooy danger bi xam nga bu fii sax am na ku gàtt am na ku njool balaa ngaa jot bu déggee jël njëkk laa jël wàcc dala booy jël naa mais yamal xeam am ñëpp a tolloo ñun ñëpp 60 mètres la ñuy doon tout le monde 60 mètres la ñuy doon mënoo maa dàq tëb mënu ma laa dàq tëb mënoo yóotu ba jël samba ndax yàlla daa maandu ñetti façon la ñu koy jëlee fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi am na koo xam ne ay téeréem loxo ndeyjoor la koy jëlee danaan ni rek fooyam ñëw mu tee ko dan lay wax haa umqra'u kitaabiya xool leen sama fooy inni zanantu anni mulaqin xisaabiya allahu akbar foogoon naan dina am lii inni zanantu anni mulaqin xisaabiya loolu macha allah kontaan wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi
allahu akbar mu def keneen ci kuy jëlee téeram càmmoñam yàlla na ci yàlla musal wa amma man utiya kitaabahu bi shimaalihi fa yaqulu ya laytani lam uta kitaabiya wa lam adri ma xisaabiya ya laytaha kaanat alqaadiya ma agna anni maaliya halaka anni sultaaniya borom bi ne xuzuuhu fa gulluuhu summa aljahima salluuhu ki jël téerim càmmoñ yaa laytani lam uuta kitaabiya aka neexoon ma bañ a jël sama téere walam adri ma xisaabiya aka neexoon ma bañ a xam sama compte lan laa am yaa laytaha kaanat alqaadiya aka neexoon yawma qiyaam bañ a am yàlla di wax ji bëri na xuzuuhu jël leen ko fa gulluuhu laxas leen ko monate leen ko summa aljahim yóbbu leen ko safara gullu sànni leen ko am na koo xam ne moo gën a gaaw def katu bàkkaar mooy katu yàlla bi gën a bon moom bi jël téeréem nday joor du ko jëlee càmmoñ loxo yi mooy bënn biir bi génn fii foofu lu koy jëlee wala iyaazu billah wa amma man utiya kitaabahu waraa dahri fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira innahu kaana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahuur bala inna rabbahu kaana bihi basira waliyaadu billah fan lay jëlee téeram du gis sax téere yi ci ginnaaw jël ko waraa dahri kooku danan alkunaa wa sawfa yad'u subura yàqunaa pertinaa lan moo tax maa tay la mu jaay yàlla ci yàlla musal ana ñuy ràmm ñoo nga fa kenn ku ne di nga gis sa taalibe ñu koy yóbbu mënoo ci dara di nga gis sa sëriñ ñu koy yóbbu mënoo ci dara la qadarallah yàlla bu ko yàlla dugal ci ñun mbokk yi borom bi nee na kenn mun ta ràmm lu dul ku ñu jox ndigal kenn amu fa droit ràmm jàng ngeen ko caase ko fi man za alladi yashfau indahu illa bi idni yàlla nee na ana kan mooy ràmm lu dul maa ko jox ndigal aca ñii ràmm nañu wax yàllaay joxe ndigal bu la yàlla joxe ndigal wan ñu ko lettre bi fan la ko bind fan la ko kase fuñ ko signé kan moo signé yàlla bind sa ne la yaay ràmm gaay dañ ko wax soo ko waxee nag ñu ne xam nga ñun dañoo problème bi ñu am mooy nit dañuy wax waxoy mu ci wax dégg ñu naan diw xam na suñu lépp loolu fan la am diw xam na ñi mu àndal diw li mu am ci yàlla diw li mu nangam fekk ay meeb la meeb mooy ni nappkat bi def jën jël onze bi def ci jën sànni ko ci géej pour beneen jën seen ko ñëw lekk ko dee dañ lay nax kenn xamul fenn lenn moom ak yow a yem kilifa bi ak yow benn ngeen day nelaw di gént di tiit da ngay nelaw di gént di tiit day nelaw di gént na ci jàmm da ngay nelaw gént na ci jàmm day def lu baax day def lu bon kii boo ko yaakaaree def na musiba bu ko sellal ba jàpp ne du juum dana juum yow selloo ba doo juum da nga juum yonent bi nekk an naasu xataa wa kullu xayru xataa tawaabi nee na ñun ñëpp dañuy juum ki ci gën mooy tuub yonent bee ko wax kon ñëpp danañ juum beneen bi mbokk yi borom bi nee na yawmaidin laa tanfau shafaatu illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawla yawmaidin laa tanfau shafaatu illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawla yàlla nee na yawmal qiyaama ramm du jëriñ kenn lu dul ku ñu jox ndigal te gërëm ko ki yàlla jox ndigal te gërëm ko moo koy saytaane kon yàlla leeral na ni ramm mënta am lu dul ñaari sart ibnu rabb li shaafi an yashfa yàlla gërëm kii ramm pour mu ramm muy benn ñaareel bi waridaahu anil ma'buun fii gërëm ki ñu war a ramm kon bu benn amee du sotti il faut ñaar yëpp daje kii ramm na ko yàlla jox ndigal ki ñuy ramm na ko yàlla gërëm yàlla nag du gërëm bokkaale kat du gërëm def katu bidaa bu ko deewaale def katu bàkkaar bu ko deewaale du ko gërëm boo seetloo sax def katu bàkkaar moo tane def katu bidaa ndax bidaa lu très dangereux xam nga nit dina juum tux wala mu naan sàngara jéggul nit mën na juum njaaloo ñu doo ko ñaareel mu deñ nit mën na juum tuub mun na nekk waaye nga nekk ci bidaa te tuuboo ko ba dee ci danger la
nga nekk ci bokkaale tuuboo ko ba dee di danger la moo tax bokkaale ak bidaa ñoo gën a garaaw ci kabaa'ir junub bi wala yàlla billah kon nag bu fekkee ne yàlla nee na malaaka du ramm mënul ramm kon ku dul malaaka foo jëm borom bi nee na wa kam min malakin fi samawati la tugni shafaatuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana allahu man yashaa'u wa yarda yàlla nee na ñaata malaaka ñoo nekk ci asamaan te mënuñoo ram la tugni shafaatuhum shay'an ñaata malaaka ñoo nekk ci asamaan te mënuñoo ramm lu dul yàlla jox ndigal ku ko neex kon malaaka ak nit pour ramm yàllaay jox ndigal mbokk yi kon araam na ngay ñaan ramm ci yonent wala nit ku baax surtout bu nekkee ku dee nag kooku kenn du ko ñaan ramm ku xës ba dee kenn du ko ñaan ramm ndax amatul mënatul sanatul sañoo wax ni yow sëriñ bi yow laa yaakaar yow laa bëgg nga yóbbu ma àjjana yow sëriñ bi nangam déedéet loolu borom bi da koo tere ndax ñaari mbir ci aju bi ci jiit mooy duwaa u xayrullah wa huwa shirk boo woowee ci biir yàlla def nga bokkaale ñaareel bi tashbihul xaaliqi bil maxluq nga jël ki ñu bind tollale ko ki bind saa boo nee Umar Sall yow laa yaakaar nga ramm ma jàpp nga ni Umar Sall moog yàlla ñoo tolloo def loolu kenn du ko wax borom bi wax na lii nee na qul idu alladina zaamtum min duni illahi la yamlikuuna misqaala darratin fi samawati wala fi l ard yàlla nee na woo leen ku leen neex ci ku dul yàlla yawma qiyam kenn amu fa pépp atom la yamlikuuna misqaala darratin fi samawat amul ko ci asamaan wala fi l ard yàlla nee na yawma qiyam kenn du fa bokkaale kenn wa ma lahum fihima min zahir àjjana safar kenn mun la ci dimbale kenn mun laa dimbale ci asamaan ak suuf yàlla ko moom lu fay am moo koy dogal bokkaalekat yi ba ñu waxee haulaai sufahauna inda allah ahlu bidaani haulaai sufahauna inda allah ahlul ahwaayi wa zayg wax loolu ñii ñoo ñuy ramm yawmal qiyam comme ni ko gars yi di waxee ci xew-xew yi yàlla def leen a tontu nee na ma lahu minhum min zahir yàlla nee na amul kenn ku mën a dimbale kenn ku mën a dimbale wala kuy dimbale kenn mënu ko ginnaaw bi nga xamee loolu yow sama jigéen yow sama góor yow jullit bi jàppal ni waxuñu pour attaquer la waxuñu pour dal sa sëriñ waxuñu pour dal kenn ñu nag sëriñ yeeg ñëpp ñoo yem ay jullit lañ wallahi suma xol bii li ci nekk yàllaa ko xam mais buñ ko ubbee amul benn nit diine bu Umar Sall di bañ loolu rus naa ko ndax yàlla bëggul ko waaye nag kàddu yàlla moom dañ koy wax su fekkee nag yow lu Umar Sall wax nga attee ko daa bañ sëriñ bi kooku yow la engagé mais man xam naa ne man sama diggante sama borom loolu engagé ma ndax bañu ma ko nit kenn du ko bañ xam nga looy bañ li mu wax wala li ñu ko waxal bu dee lu ñu ko waxal la ñu ko wax ñoo am bàkkaar bu dee moo ko wax moom bàkkaar ndax dafa juum kon loolu mooy mbir bi borom bi taala wa tabarak nee na wa yaabuduuna min duni illahi ma la yadurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluuna haulai shufa'auna inda allah qul atunabbi'uuna allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fi l ardi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun borom bi ne ñoo ngay jaamu ku dul yàlla te du leen jëriñ mënu leen lor juum nañu ba ñu naan haulaai sufahauna inda allah sëriñ si ñoo ñuy ramm sëriñ see ñuy garanti ñoo ñuy yóbbu àjjana borom bi ne leen wax ngeen yàlla lu mu xamul ci asamaan ak suuf moo ndax da ngeen di xabaar yàlla lu mu xamul atunabbi'uuna allaha bima la ya'lam moom daal kon dëgg gaa yi xam nañu yàlla xamul xel nangu na loolu nit mën naa xam lu yàlla xamul kon boo nee nit amay ram mu xam nga lu yàlla xamul boo nee jiw ku ko topp dem àjjana xam nga lu yàlla xamul moo tax borom bi ne atunabbi'uuna allah moo ndax da ngeen di waxal yàlla bima la ya'lam fi samaawaati wal ard yàlla moom asamaan ak suuf dara réer fu ngeen waxal ko lu mu xamul kon nag subhanahu wa taala sell ñeen na ko dëgg jomb na liñ koy bokkaale yàlla nañu yàlla di yàlla na yàlla ubbi suñu xel yàlla may ñu comprendre alquran ak sunna soo comprendre alquran ak sunna da ngay libre xam nga la mooy da ngay libre mooy kenn du dox ci sa xel ndax da ngay xam ne téere yàlla bii yàllaa wax de du samay wax du waxu keneen yonent bee wax yàlla nag su waxee yonentam wax keneen ku wax yaa ngi ci suuf dañuy xool sa wax ndax bokk na ak li yàlla bu ñu bokkee ñu naa li yàlla wax nga wax
waaye boo waxee leneen lu wuteeg li yàlla wax dëgg danañ la ko delloo lan moo tax ndax alquran loolu njëriñam ci kaw suuf lettre la bu ñu yàlla yónnee ñu war ko comprendre ñun ñëpp war koo jàng war koo xam li tax ñuy taxaw di ko wax ay xutba di am pour ñi jàngul mën a gën a comprendre soo demee nga toog waxtaan ak sa njeganaay boo déggee léeg-léeg nit wax dara toogal Umar Sall wax na lii wax na la ne tekk taalal sa téléphone baase nga déglu ànd ak sa xel nga déglu li Umar Sall wax ak li waa ji wax ndax bokkul bëri na kuy wax day wax nangam boo teeyul da ngay foog ni la moo koy dégg intérêt moo yàqu moo tax mu attaqué Umar Sall parce que jàpp na Umar Sall daa attaqué ay intérêt mais boo dégloo teey nga ni tekk déglu yoon dina la wax dafa am benn kilifa wallahi du ma tudd turam mbàkke bu mag la dama defoon benn xutba ci jigéen ñi sikkar coow li bëri ñu may saaga gauche droite moom daa tukki woon mu ñibbisee mu ne mu laaj ñu jox ko mu déglu li mu dégloo ba sàgg mu woo ma téléphone wallahi ladi laa ilaha xayru fekk bi dañoo jël tàkkusaan ba génn fii mu woo ma ne ma man la diw ma ne ko waaw diw wax ma sañ tam ñu nuyante dama dégg xutba boo defoon nit ñi di ci coow ci jigéen ñi si karab yooyu est-ce que yëgal ni li nga wax moom la diw wax de man ka man de moom lu ne laa ci dégg waaye nag man aw ma problème man moom sama ginnaaw bi ak sama kii lu neex nit na wax en tout cas daal fekk li may wax maa ngi ànd ak sama xel lu yàlla wax laay wax du ma ko génn insha allah du ma ci xool lu ne nii la ko war a waxee leneen nag ku ko yow la engagé mais li alquran wax loolu laa wax mu ne ma lii nga wax nii moom la di wax ko mag ñi santaane wuñ ko mag ñi nekk nañ fi ba dem jigéen mosul si kër seen wet moo ma ko wax de waxuma ko te bu ma leen tuddali turam ngeen xam ne ku mag la ci ñoom moo ma waxal boppam ne ma mag ñi nekk nañ fi ba dem ne ma diw daawul jàkkaarloog jigéen sax bañ ne ko ba mbaar lañ leen defal buntu bi ne ma diw daawul toog fu jigéen toog jàkka ji même bu jun julli sax jigéen ñi daawuñ fa nekk mu ne ma ndax kii dina santaane ay jigéen di sikkar di yuuxu di tàcc di kii ma ne ko ma ngoog de man daal li yàlla wax lu tam wax laa wax mu ne ma lii nga wax nag metti na lu ne mën nga ko ciy dégg mais muñu na te yàlla tax man ko alhamdulilah sama bàyyi ma ko njëkkoon a wax sama papa bi ma jur moom mu njëkkoon a wax mu ne ma sóobu nga yoon boo xam ne mbaa attan nga ko mu ko ñaanal ma yàlla ma attan ko mu ne ma lu ne mën nga ko ciy dégg mais boo ci dee yàlla mën na laa dimbal man ko insha allah maa ngi ñaan yàlla ci laay dee wallahi ladi la ilaha gayru feek ñi ngi xam ne lii alquran ak wax ak sunna ci la ñuy taxaw allahuma ahdina fi man hadayt wa aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma aatayt wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt fa innaka taqdi wala yuqda alayk innahu la yadillu man walayt wala yaizzu man aadayt tabarakta rabbana wa taalayt falaka alhamdu ala ma qadayt قوموا إلى صلاتكم يغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم